xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD dañ koy commencé ci manifestation bi nga xam ne daan nay jeex léegi rappel à l'ordre doon ko def fële ca Ngor waaye tamit diggante Ngor ak Almadi fa nga xam ni fële immeuble bi daal di daanoo woon ba am ñaar nit yu ci ñàkk seen bakkan ca immeuble boobee am ko fa nekkoon koo xam ni dafa wax ni moom borom ñaari tur yi la te fa la ko mbir mu fekk. loolu kon daal tax waa rappel à l'ordre nag buñ ko waxee ab mouvement la wala ab coalition boo xam ni ay parti wala ay société civile bi ñu bari ñu daal di bokk nitu dëgg les valeurs ci la bokk Jamra ci la bokk waaye Serigne Mourou Mbacké Bara Dolly am na parti boobu nga xam moom la jiite ci la daal di bokk comme Seydou Keita moom mi nga xam ne ñëwoon na fa tey xamle na ni moom itam daan nay adhéré moom ak membre yi coalition ba parti bi nga xam ni moom la jiite ñoom ñëpp daal dinañ adhéré ci boobu lépp coalition muy rappel à l'ordre ca foofee tamit ñu seetlu woon fa teewaayu ki nga xam ni moo di Abdou Mbow mi daal daan na yëkkat ay kàddu daal di wax ci boobu leen mbir di xam leen ni rek ñu doon wax mbirum borom ñaari tur yi ci jamonoy Macky Sall daal te jamono ji déggatuñu leen ñoom ñi benn taxawaay rek moo leen taxoon a jóg muy diaboliser l'ancien président de la République Macky Sall waaye xeex diine nag taxu leen woon a jug moom Abdou Mbow daal nay xamle loolu tey ji ci manifestation bi nga xam ni daal nay amoon fële ca diggante Ngor ak Almadi mu nekkoon ab marche pacifique boo xam ne rappel à l'ordre ñoom ñoo ko organisé woon Abdou Karim Gueye xurum xaax mën nañu wax ni moom moo nekkoon ca bopp ba te foofee tamit daan nañ fay gis Abdou Diallo daal nay ñëw waaye ñoom ñi nag ñu daal di gën a dankaafu ñi nga xam ne ñoo di ànd sàmm jikko yi parce que daal nee na ñoom ñi daal ànd sàmm jikko yi jamono ji kon li tax ñu doon xeex rek dafa mel ni dañu ko bàyyi ginnaaw Abdou Karim Gueye sax moom daal na ci ñëw daal di xam ne ni yëgal na ko ànd sàmm jikko yi woo na leen téléphone te it groupe WhatsApp yi nga xam ne fa lañ nekk dugal na ko fa waaye nag daal nee na déclaration bi nga xam ni ànd sàmm jikko yi daf ko daal di def loolu yi moo ko bett loolu daal di koy jaaxal ki nga xam ne moo di Abdou Diallo moom itam daal di annoncé am une plainte contre ànd sàmm jikko yi neen nag daal dañoo waroon a yóbbu ci yoon kon ñi nga xam ne ñoo di ànd sàmm jikko yi ndax daal ñoom ñii dañoo nekk di def usage de faux ndax daal li ñu doon woote ak li ñu nekk dara du ci dëgg moom daal kon mi ngi xam le ni ñi nga xam ne tamit ñooy di les partis politiques te ñëwuñu ñoom ñi ñëpp daal dañoo war a wax nag fa lañ jëlee seen ay financement lan moo tax ñu ragal mbirum borom ñaari tur yi ba ñëwuñu ci boobu la manifestation loolu yi bokk na ci ay kàddu yoo xam ni Abdou Diallo daan na koy xamle tey ji ci marche pacifique bi nga xam ni doon nañ ko amal waaye Mame Matar Gueye Jamra aussi daal na yëkkati ay kàddu daal di dal ci kaw ñi nga xam ni ñooy opposition bi ñi ñëwul bu baax a baax waaye tamit daal di dal ci kaw ñi nga xam ni dañoo yor ay média wala ñu sax ñu jiite ay groupe de presse te nekk nag di attaqué Abdou Karim Gueye mu ni ñooñi ay bàjjenu góor jigéen lañ leen rek moo leen tax a jóg kon salter moo tax ñuy attaqué kon ki nga xam ne moo di Abdou Karim Gueye loolu la Mame Matar Gueye daal di xamle waaye tamit daal di fiddali xeex gi nga xam ne daf koy xeex mbirum borom ñaari tur yi waaye ànd gi mu ci ànd ak ki nga xam ne moo di Abdou Karim Gueye xolum xaax moom mi di Mame Matar Gueye Jamra kàddu yooyu laa leen xamle tey daal ci wax nag li nga xam ni moom lañ foofu lañ toll ci liggéey bi di xam ne nag daal duñ ci daw yotaa te nañ fiy dem ba li nga xam ne nag liggéey boobee daal di jeex Abdou Karim Gueye moom mi tamit daal di yëkkati ay kàddu daal di joxe sax ab ultimatum bu toll ci juróom-benn weer ultimatum boo xam ne daal nee na kon bis bu ultimatum bi matee juróom-benn weer yi te loolee criminalisé wuñ ko ci buntu palais fa la ñuy dem loolu di day kàddu yoo xam ne Abdou Karim Gueye moom moo ko daal di xamle ñu gis soo ko représenté woon boo sa Bougane Gueye Dany di Moussa Niang bokk nekk porte-parole parti bi di gëm sa bopp moom tam daal di nay ñëw yëkkati ay kàddu daal di sàkku ba tey ñu daal di leeral financement parti politique yi fan la jógee ana lan moo tax lenn ci parti politique yi nanguñu woon a ñëw ci boobu la manifestation loolu kon tey mën nañu wax ni bokk na ci li gënoon a fës ci mbirum bokk na ci lu gënoon a fës ci boobu la mbir maanaam daal bokk na kon ci lu gënoon a fës ci manifestation bi nga xam ne am na tey ci diggante Almadi ak Ngor ñu gis fa nag ay nit yu bëree bëri wax naa ko sànq ku ci mel ni commissaire Cheikhouna Keita moom mi daal na yëkkati ay kàddu wax ak ñàkk d'accord am ci mbirum borom ñaari tur yi waaye wax ni tamit Sénégal daal dañoo war a taxaw ñu xeex ko bu baax a baax waaye nag liñ fa gënoon nemmeeku mooy daal attaque yoo xam ne doon nañ ko jël di ko jëmale ci kaw ñi nga xam ni ñoo di ànd sàmm jikko yi ndax daal nee nañ ànd sàmm jikko yi nag jamono ji dañoo tase ak député Pastef ngir ñu xoolaat article 359 bi nga xam ni moom mooy wax ci acte contre nature ñu ne nag daal ñoom waxuñu woon xoolaat article nag modifié waaye nag lenn lañu wax muy c'est-à-dire ñu daal di criminaliser mbirum borom ñaari tur yi kon ñoom ñi loolu moo tax kon ñuy kaas di wane seenu ñàkk ànd ci boobu la mbir kon ñoom ñi nga xam ni ñoo di rappelé à l'ordre wote woon nañ tey ca Ngor mu nekk nag wote boo xam ne sénégalais yu bari wuy su woon nañ leen daal di ñëwoon ca boobu la bërëb daal di seq ak ñoom ab waxtaan ginnaaw bi nga xamee ni daal nañuy def boobu la marche pacifique ba pare mu nekkoon mbir moo xam ni mbir la bu amoon solo lool ba tax na kon daal ñoom ñi nag ñu ngi wax ni nekkul mbir moo xam ne mbirum politique la wala bëgguñu ko politiser waaye li ñu bëgg rek mooy képp koo xam ni da ngay foo mën a bokk ci Sénégal nga ñëw ànd ak ñoom ci boobu la xeex kon daal nee nañ lii nii commencement bi la rek waaye film bi mi ngi ci kanam
Mbaye Ndiaye nee na investir na lu toll ci 200 millions de francs CFA ngir defaraat kër googee nga xam ne moom lañ koy toppee di wax naan da koo yàq ba mu yàqu yaxeet moom nekkoon ministre de l'intérieur Mbaye Ndiaye daan nay taxaw jeudi ci kanamu chambre correctionnelle du tribunal de grande instance de Dakar ci mbirum kër googee nga xam ne daal wax na ni dañ ko koo joxoon mu dëkkoon fa nag mu yàqu ko mu yàqu yaxeet moom ñi kon société nationale bi gère gestion et d'exploitation du patrimoine bâti de l'État di SOSEPA moom mi moo ko accusé kon daal dafa bàyyi villa bi kër googu yi nga xam ne yoroon na ko yàqu ko ndax biñ xoolee nag yàqu-yàqu yi mi ngi toll ci 50 millions de francs CFA moom Mbaye Ndiaye daal nay leeral daal ni boobu lépp mbir daal du waxee investir na fa lu toll ci 200 millions ci boobu lépp kër ngir defaraat ko ba mu am solo. Ancien ministre conseil Omar Sow tey jii dañ ko convoqué woon ca cybersécurité criminalité vendredi bi fukki waxtu ak juróom jotee mbir moomee tax ñu woon ko nag dina ci ñëwaat ci yeneen ni leeral ba tey dañuy des ci beneen xibaar muy incendie mortel à Mbour koo xam daal dañ koo fekk ñu daal di koy yeew ba pare daal di koy taal ci néegam ba mu ñàkk bakkanam loolu yi nag ay frère am ak papam daal ñoo ko fekk mu nekk nag mbir mu doy waar loolu xew ci quartier Darou Salaam ginnaaw bi ci commune de Mbour altane fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru mai kuy wetu Ousseynou Diouf nekk xale bu góor daal boo xam ne nag dafa amoon ay problème mu xel moom lañ fekk nag mu daal di ñàkk bakkanam pare nag waaye daal di lakk ba jeex tàkk ci néegam ginnaaw bi nga xam ne sax néeg bi dafa daal di tàkk waaye nag fekk daal ñu daal di koy yeew mbir nag daal di nekk mbir mu doy waar lool Joseph Fadel daal di xam ne nag ay frère am Igiregi et B Diouf ñoom ñi nag daal wax nañ ni ñoom ñoo ko daal di yeewoon ndax daal dafa doon menacer seen papa ngir rek daal di koy faagaagal ak yu ni mel ñu daal di koy yeew ngir daal après ñu mën ko yóbbu hôpital ak lu ni mel waaye nag ci ginnaaw ba daal ngir ñu daal di koy yeewoon ci ginnaaw ba nag daal ci dañ ko fekkee mu daal di tàkk ci néeg bi kon ba jeex tàkk mbir li taal néeg bi nag ba tey mbir la boo xam ni lu fulu la kenn xam ko waaye daal ci ak fàttali kon moom mi dañ ko fekk ci biir néegam mu daal di génn àdduna léegi rek Ebe Diouf mii nag daal nañ leen placé sous mandat de dépôt ca prison de Mbour ci seen papa nag daal mu ngi sous contrôle judiciaire kon nag enquête ba ma ngay wéy bu baax a baax Moustapha Diop li mu wax Syrie nen nag daal jamono ji yéen a ngi jël koo xam ne deful dara di ko yóbbu kaso waaye yàlla ko màgg la moom Moustapha Diop mi nga xam ne def na guddeem bu njëkk ci kaso nekk maire bu Louga waaye tamit mi ngi xam leen nag daal am na conscience tranquille te it xam na ne ko innocent la deful dara moom nag ginnaaw bi ñu ko jàppee pare daal loolu la leen xamal yéen a ngi jël ko innocent yéen a ngi jël ko jëluful dara di ko yóbbu ci kaso waaye yàlla nag buur bu màgg la moom li nga xam ne mooy Moustapha Diop nekkoon ministre waaye nekk tamit maire bu Louga ñu koy topp ci li nga xam ni moo di mbir mu luubal bu toll ci 930 millions de francs CFA ay avocat am tamit di dankaafu di xam leen daal mbir mi ak jaay doole la te teguñu ko ci yoon di leen jaajëfal bu baax a baax di leen jox di jabal ëllëg incha allah jërë ngeen jëf. xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo